Seen fidélité moo ñu yokk fi saa su ne ba tax na ren Délices Mag ñu yàgg ànd ak yéen si journal bi site web bi ak chaîne YouTube bi fas yéene indil leen les délices du ramadan ay recettes yu yomb neex a defar teg si noppal poche ànd si nag ak suñu chef yu mag yi te yemuñu si de ndax suñu diététicienne dina ànd ak ñun indil leen bépp leeral bu jëm si les concours noppee wuñ de dinañ leen indil jeu concours bu mag a mag yéen ñuy gunge si émission bi bu leen ko kenn tey. Les délices du ramadan, c'est sur notre chaîne YouTube Délices Mag pour un ramadan plein de saveurs tous les lundis, mercredis et vendredis à 16h. ñoo ngi leen di xaar. waa ayca waa Alphie Cuisine waaw jumu leen de yéen a ngi Alphie Cuisine de seetaan ngeen seen vidéo bi nga xamante ni waaw kay Délices Mag la waaw chaîne cuisine chaîne de cuisine la maa ngi ñëw léegi ci chaîne de cuisine boobu ñu defar tey sunu ay couronne feuilletée jambon ak thon voilà li ñuy soxla comme ingrédient nen la jaune d'œuf olive fromage feta dinaa am thon boo xamante ni dama ci daggat tuuti soble am naa fi jambon am fromage ba mu doy ak sauce tomate boo xamante ni maa ngi ko sàppali tarkalla ak origan def naa ci ay granulé def xorom ak poobar xam nga léeg-léeg nga am ay pizza yoo xamante ni kenn du leen sàppale lewet xaw la rey waaw kay fii saf na sàpp de waaw saf na sàpp sama gars yi waaw kay léegi nag am naa fi itam pâte feuilletée voilà pâte feuilletée tey moom la ñuy utiliser def ci ingrédients yi nga xam ne moom la ñuy utiliser d'habitude bu ñuy defar sunu ay pizza donc nañu dérouler sunu pâte feuilletée voilà dérouler pâte feuilletée bi nga xamante ni am na ci commerce yépp voilà bu ñu dérouler sunu pâte feuilletée ba pare daal di jël nag benn cercle rond waaw wutal lu rond ñu daal di koy entailler dagg digg bi bu ñu daggee digg bi ba pare voilà ñu ñëw ci li nga xamante ni noonu lañ ko fas yéene garnir waaw kay yow daggal digg bi rek pour ñu mën a defar sunu ay couronne feuilletée jambon fromage ak thon fromage waaw kay tey mooy recette bi tey bu ñu paree ñu daal di ñëw ci Délices Mag bi nga xamante ni moo sponsorisé tey recette bi muy chaîne de cuisine boo xamante ni maa ngi leen ciy invité sama gars yi waaw dem leen abonné wu tarkalla ci Délices Mag ay yu neex a ngi leen fay xaar waaw Délices Mag dina publier 3 fois ci biir semaine bi waaw bu ko defee nag nga am sa ay panier ndogu di nga fa am sa ay plateau sucré salé yoo xamante ni suñu saa yoo seetaanee ba pare ñu wax la nan ngay def pour am ci waaw kon mais ci kaw nag ngeen dem abonné wu ci chaîne de cuisine bi nga xamante ni mi ngi ci YouTube bi Délices Mag la tudd waaw kay léegi nag suñu paree ñu daal di jël rebooru couronne bi daal di koy garnir ak sauce tomate def ci sauce tomate bi nga xamante ni moom laa la wax léegi dañ ko sàppale bu mu saf bu ñu defee sauce tomate ba pare nga def jambon benn couche jambon def sa couche fromage ba pare noppee def sa olive bu la neexee nga dolli sa nu mu tudd champignon voilà comme booy defar sa pizza rek mais ci base pâte feuilletée la mais pâte brisée mën na ko pâte pain mën na ko pâte pizza mën na ko donc forme bi dafay changer donc couronne lañ koy def wala soleil yow daal noo ko gisee rek baax na man couronne laa gis yow bu étoile ñiy gis étoile ñeneen ñi ngi gis soleil waaw koy léegi jambon waatal ba mu saf boo noppee ci jambon bi daal di defaat tarkal la fromage def sa olive daal di jël nag côté yi rabattre ko mooy digg bi fiñ ko niñ ko entaillé woon noonu après moom la ñuy jël lem-lemee ko daal di jël nag sunu jaune d'œuf bati ko def dorure def ci ñamatoos yi nga xamante ni maa ngi ciy ñëw léegi waaw kay léegi le temps que ñuy dolliwaat fromage ma wax leen Délices Mag bi nga xamante ni mooy chaîne de cuisine xam nga chaîne YouTube yi bëri na mais nag maa ngi leen ci yokkal bii muy Délices Mag bi nga xamante ni ma ngay publier lu rëy surtout li nga xamante ni mooy consommer local bi waaw produits locaux yi nga xamante ni ñoom gerteeg waaw ñoom ñebbeeg ñoom seen ay recettes yu doy waar a ngi fa waaw koy da ngeen di dugg ci YouTube bi tàppee Délices Mag su ko defee ngeen abonné wu ba pare di fa suivre ci weeru koor bi day diffuser ñetti yoon ci semaine bi waaw koy gis ngeen vidéo bi ci début bi ani nen ba waaw batil daal di ko ciy diw waaw diw ko ci partie bu weex bi pas ci fi nga xamante ni moo am fromage bi diw ko ci partie bu weex bi nga jël sa ay graines de sésame sotti ci jël sa origan def ci mu saf-sàpp nga préchauffer sa four waaw xam nga wanoon naa leen pizza à la poêle léegi soo amul four jëlal papier cuisson bi nga xamante ni moom moo nekk ci suufu pizza lii may defar nga wàññi sa gaz ba mu ndaw lakk ko ci sa poêle voilà pizza à la poêle comme am ngeen vidéo bi wala ngeen duggaat ci Alphie Cuisine tapé pizza à la poêle ngeen seetaan ko mën ngeen def même procédé bi
maanaam mën ngeen ko lakk ci seen poêle. waaw seetaan naa sax ci Facebook bi am na ñoo xamante ni dañuy jël kubéeru cin teg ci pour lakk ko et puis loolu tamit ay idée la yoo xam ni dafay ñëw bii bouton bi la bouton bi tam la même chose dañuy entailler jël sa cercle def ci digg bi dagg def sa tomate def thon thon bi nga xamante ni dama ci def soble parce que soble ça se marie très bien ak thon def sa olive def fromage feta def fromage emmental daal di def sa olive. voilà ñu nuy waale sunu dëkk yi nga xam ne fa la fromage yi neexee Italie mozzarella ak parmigiano waaw kay ñoom bu ma leen nammee fa laa leen di dem lekkee sinon bu ma demee booru Suisse maa ngay dem lekki Gruyère waaw koy Amsterdam ma dem wuti Comté ndax ñoom ma nga fa sap-sap voilà fu fromage nekk rek wax leen ma Entremont waaw koy France fii ma nekk Entremont baa ngi fi sap-sap waaw yomb ba dee voilà fromage feta bi ngi ñëw nga teg ko ci noonu daal di jël sa emmental naanaa Entremont emmental laa bëggoon wax de mais léeg-léeg xiif dina la wax loolu ne jege sa emmental sotti ko ci wala nga wut sa Gruyère wala nga wut sa Cantal emmental wala nga wut sa Gouda voilà fromage Gouda moo nekk Amsterdam wala nga def si parmesan wala nga def li nga xam ni mooy waaw kay dinañ wax ba jaxase chaîne yi voilà léegi nag rabattre daal côté yi préchauffer le four bi daal di fay dugal sa couronne feuilletée mu daal di génn hyper croustillant ñu nuyu suñu team croustillant yi jox ko Kardec mu séddale waaw kay bu séddalee jox Anta Mbub ak Sara Gueye sama gars yooyu nga xamante ni ndeysaan moom boo publier 2h du matin sax ñu ngi toog ci el bi di seetaan ak ñeneen damay parkeriser petit à petit mais bu yàggee sama suiveur yëpp dinaa leen parkeriser et puis di leen wax sans pour autant ma am sama liste voilà léegi nag ñu dugal ci four bi à 180 degrés pendant 25 minutes waaw kon gis nga ni muy changé gis nga ni muy dooree des na de fi mu nekk ni dama génnee mi ngi ci 12 minutes léegi nañu dugalaat beneen 12 minutes comme Olivier dañu groupe woo woon fii ma pousse leen voilà ñu bàyyi ko ba mu ñor waaw bàyyi ko ba mu croustillant voilà nga bu ko defee nga tàngal sa café gu tàng jëpp yàlla bu mu nekk café Touba na café yi fuur te bëri purit ñii naan was ñii naan meew naan ko tuddu tey jël seen dute waaw kay du ko defee ñu daal di jàll ci dégustation bi couronne feuilletée yi pare na ku nekk daggal nga jël sa part waaw kay su ko defee nag ñu daal di leen jox rendez-vous demain incha allah bu leen fàttee dem Délices Mag daal di abonné wu di liker di seetaan vidéo yi nga xamante ni mi ngi koy dugal 3 fois par semaine nee naa leen am na jeu concours boo xam ne mën ngeen fa gagner ay panier ramadan ak ay plateau sucré wala salé jaajëfal naa leen je vous souhaite une très bonne dégustation ñun on se donne rendez-vous ci commentaire yi man fa laay ndogo waaw kay lire commentaire yi tontu waaw kay ñu waxtaan fa et puis on se donne rendez-vous demain inchallah pour beneen recette comme ni ñu koy defee saa su nekk ci les ndogu chez Alphie Cuisine jaajëfal naa leen sama gars yi bu leen fàtte nag di yokk abonnement yi di commenter et puis di like comme ni nga koy defee saa su nekk rek kenn du yéen waaw kay sama gars yi à demain inchallah